moo nekk noonu diggante Boy War ak Ndefleng waa Ndefleng war ngi waa lañ jàkkaarloo diggante Boy War ak Ndefleng ñu ngi waaye sifflé abi bi sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar Boy War Ndefleng bi mu dugg see rek boo ko xoolee da ngay xam ne kii mooy Ndefleng ndax gisoo góol Boy War la ak Ndefleng Boy War lañ jàkkaar lool Ndefleng moo ñu woon ginnaaw doon naa ci kafe gi nee na rëy waaye Ndefleng a ngi noonu arrière na ba génn saako yi am na ak tetal la cey lamb ak bëri tetal nee na ay supporter am jug leen waa jël na avertissement da nga jël avertissement Boy War Ndefleng Boy War moom ngeen jàkkaarloo Ndefleng moo leen won ginnaaw Ndefleng moo leen won ginnaaw Boy War leen jàkkaarloo Boy War Ndefleng ñu ngi lewtoo kut fan jugagul dara jugagul waaye li taxu ñu indi leen fi bëri leen arbitre bi sifflé waat na arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante Boy War mi ngi jéem a dox ci kawam fixé ko waaye Ndefleng ngi taxaw di ko déglu attention Ndefleng lu muy def door na benn korete daw oui am ñaar ñu ngi lewtoo arbitre bi àtte na leen woon nañ ci digg géew bi day joxe avertissement ndax bëre wuñu dem na ardo moom Boy War waaye Ndefleng nga yëgati ay supporter am Ndefleng lamb ji jeexagut mi ngi noonu arbitre baa ngi leen woowaat arbitre suuf la war na génn seen diggante Ndefleng ak Boy War Ndefleng Boy War
ñaar ñi ngi taxaw di leewtoo ñu noonu ndeysaan nee naa yaa ngi déglu ambiance bi ci biir arène nationale waaye nee naa la nga ambiance ey waaye combat baa ngi daw ci biir géew bi diggante Ndefleng ak Boy War di wax Boy War am na benn avertissement ñaari avertissement benn avertissement waaye Ndefleng am na ñaari avertissement ñu ci premier mi-temps bi arbitre bi atewaan na leen ba du joxe avertissement deuxième avertissement pour Boy War troisième avertissement waaw combat bi demaat na Boy War face à Ndefleng Boy War face à Ndefleng 8e combat de la soirée. Gauche, droite, talonné, attention. Attention Ndefleng. Attention Boy War. Boy War cadre le go. Mais c'est l'arbitre signalé là. Mais c'est l'arbitre signalé là. C'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Waouh. Hein? C'est la mi-temps. Waouh. C'est la mi-temps. Boy War à qui Ndefleng. Waouh, deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps nga yam noonu. Deuxième mi-temps. Attention, gauche droite talonné. Ndefleng. Boy War, attention. Ñu ngi raag waaw Boy War cadré na ko. Attention, gauche droite talonné. Waaw. Dooral ma door mu daanu xaj na ca. Boy War. Ndefleng jëli na ko. Door. Gauche droite talonné. Waaw. Combat bi jeex Boy War jël na ko Ndefleng jëli na ko chargé na ko Boy War taru na ko waaw Boy War waaw daan na ko daan na ko Ndefleng daan na ko Ndefleng daan na Boy War jël bi rëy na jël bi leer na jël bi amul benn werante Ndefleng daan na ko Ndefleng daan na Boy War jël bi rëy na jël bi leer na jël bi amul benn werante ndeysaan mi ngi noonu kokoy Ndefleng vainqueur de Boy War daan na ko jël bu rëy jël bu leer jël bu amul benn werante Ndefleng daan na Boy War Ndefleng daan na ko waaw comme ni ma leen ko waxee sama gars yi tey la mercredi 24 avril 2024 ñu ngi à l'arène nationale le promoteur Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production moo organisé waaw Ndefleng daan na Boy War Ndefleng daan na ko